juin 2004, ce que le président de la République n'est pas sorti. Donc Ousmane, avec ton gouvernement, sortez les bulletins statistiques de la dette. Autre chose, parmi les 20%, parmi les 60%, il y a 2 milliards qui représentent 65%. C'est la dette centrale. Parce qu'aujourd'hui, quand on fait la bien, change le mode de calcul en disant que je vais prendre la dette centrale, cumuler la dette intégrale, et ça nous ramène à 32%. Mais c'était là doit prendre ses responsabilités pour dire que j'ai changé le mode de calcul. Parce que les FMI, je vous rappelle, que les FMI ne produisent pas les chiffres. Les FMI travaillent avec les chiffres que le gouvernement lui a donnés. Ça, il faut que vous le sachiez. Quand le FMI vient, le gouvernement nous donne son mode de calcul. Et c'est à travers ça que le FMI dit, par rapport aux exigences et conventions de l'UEMOA, voilà votre seuil de la dette, voilà ce que vous avez fait, contracté avec les bailleurs au mois de 2018. Et pas mal, écoutez bien, a été donné en juin. Regardez ce cours d'enfance. Regardez ce plaisir. Le sponsor est vraiment malade. Et je voudrais que Ousmane Sonko à travers sa vie et les patients de Ousmane Sonko à Ousmane Sonko. Parce que vous avez vu, ils ont pris tous les cas du Sénégal. Avec l'argent public, l'argent fiscal, il faut que les Sénégalais se réveillent et sachent que ces gens-là sont en train de marcher au niveau de l'État. Parce que même les budgets aujourd'hui, il dit que les fonds politiques ont été exécutionnés. Il avait dit que la première chose, c'est de supprimer les fonds politiques. Les fonds politiques existent toujours. Le budget de la présidence a quitté 72 milliards pour aller à 204 milliards. Le budget de la présidence a quitté 27 milliards pour aller à 31 milliards, aujourd'hui à 30 milliards, donc augmentation de 5 milliards. Le budget de l'Assemblée nationale, 20 milliards. Alors, le président de la République est là, était là, aujourd'hui c'est 22 milliards. Après avoir fait 4 milliards, parce qu'il y a l'argent de mais où est la rationalisation? Où est la diminution du trésorerie de l'État? Non, Ousmane Sonko préfère presser encore les populations à travers une loi pour taxer les Sénégalais qui ont pratiquement tout. Un premier ministre pas seulement à insulter la magistrature, à insulter le magistrature, à travers cela, me réjouis de la libération de notre camarade Badara Gadiaga, même s'il est sous le initial, ou bien sous la rigolé. Le procureur s'est opposé. Même le procureur s'est opposé. La Dieu est sortie de pour dire simplement que aujourd'hui, l'État de droit est en train de s'exercer, malgré une position de l'État. Parce que Ousmane Sonko va installer l'éducation dans ce pays, mais nous avons une justice debout et les magistrats debout. Vous l'avez entendu dire qu'il va prendre les magistrats qui vont faire le job. Cela c'est insulter les magistrats, les 10 magistrats du Sénégal. C'est insulter la justice sénégalaise. Ousmane Sonko va arrêter parce que j'ai dit ici que si il y a quelqu'un qui doit être poursuivi, ces jeunes qui sont morts, c'est bien qu'ils soient qui a appelé le vote. Ousmane Sonko a appelé
combat. Il a dit que c'est le droit. Et on l'a dit dans le texte, nous sommes fiers d'avoir fait face à des brigands, des bouilles, des gens qui mettent fin à ce pays. Et le président Macky Sall, en toute responsabilité avec ce gouvernement, et le force de défense et de sécurité que nous félicitons, on fait face à ces élections qui comme s'il n'avait pas fait aujourd'hui, on aura encore le pays qui s'appelle le Sénégal. Et il se permet de prendre l'argent du corps de Yahoo et de donner ça à des soi-disant ex-détenus sans aucune décision de justice. C'est inacceptable le scandale. Mais nous l'avons à l'Assemblée nationale, on va exiger que cet argent-là nous soit restitué parce qu'on ne sait pas dans quelles conditions ils l'ont dépensé. Donc, il faut dire simplement que nous avons un premier ministre qui est malade, un premier ministre qui a un problème psychologique avec la vérité, un premier ministre qui ne comprend pas l'État, un premier ministre qui n'est pas informé, bref, un premier ministre qui ne mérite pas sa place, qui a un beaucoup plus long, plus gros, je ne sais pas, il est large que ce qu'il doit avoir. Donc vraiment, malheureusement, on a un rôle comme ça à la tête du gouvernement, qui a un problème avec tout le monde, mais en vrai, il a un problème avec nous-mêmes. Pour le rappeler, nous, li nga xam ne moo ñu dajale mooy waxtaan ci yu doy yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ndax ñun ñuy am dégg-dégg mu wax dañuy gis nit koo xam ne dafa feebar nit koo xam ne dafa am problème président moom léegi ak dëkk ndax premier ministre normalement ci réew mi mel ni Sénégal war naa am information ci nga xam ne ay nit ñi sax xam na ko ñu def Pape benn cabinet d'expertise privé moo ko épinglé benn rapport moom ne rapport boobu nag moo nekk parce que moom dafa am problème ci bopp bi mooy rapport boobu nag moo tax nekkul candidat dafa nekk candidat bi loolu moo ko indi xam nga Ousmane dafa war a xam ne suñu borom mooy kat ñun suñu yoon def ko ci diggante parce que ñun ñu meer c'est que boobu la soo ko ñun lépp ci di défense wala keneen ñun Diomaye boo ko soxla c'est parce que Diomaye moo nekk président de la République ñuy wax ne la République alliance de la République dañu war a défendre la République dañu war a défendre les institutions le président de la République ñu ne dafa war a jël ses responsabilités c'est par rapport à la République du Sénégal mais Diomaye ak Ousmane ñoom ñëpp ñu bokk mais li tax ma koy wax parce que souvent nit ñi dañ naan rey ñeent da ngay yaakaar ni xeet naa déglu ñaar ñi ñu séparé ñu xuloo ñun suñu yoon ñëpp ñu séparé parce que seen xuloo yéen a ngi xuloo ba pare kenn ñi nga wax ko loolu te wax ko yéen a xam c'est ça la vérité Ousmane Sonko fii la wax damay def importante déclaration ba ci guddi nga gis nga muy wax ne dama nit mu ne la dinaa wax bi mu ñëwee mais exactement yow su fekkee da nga attaqué benn conseiller président attaqué ministre président yow ko attaqué xamal nga saa bu ñu nax gis nga seen yi ñuy def république bi lañu bëgg a daaneel ñu nekk daaneel république bi moo tax ñu wax ne dégg ngeen un député di jox une numéro président de la République pour lu tax Abdourahmane Diouf parce que dee ci ngoon la war a jaar assemblée nationale suba la war a jaar assemblée nationale man nag naa ci def xool donc pour dire simplement que ñun dañuy wax ne
Alliance pour la République parti la boo xam ne ku ñu Ousmane Sonko sax mënu ko tas parti bu responsable la président bi nga xam ne moo ko jënd muy président Macky Sall dafa def ci réew mi bilan boo xamante ne nii lépp loo xamante ne nii jël nañ ko dans tous les secteurs da ngay gis ne am na ay réalisation la preuve ba ñu ñëwee ba léegi depuis 18 mois ngeen ay doom yu juru lañ fi nekk muy BRT di TER bi di centre yi ñuy liggéey affaire stade bi li nga xamante ne nii moom mooy ci wàllu ndox mi ci wàllu courant hôpital loolu leen lay leen def te loolu sénégalais xam nañ ko mooy yokk ndox mi ci taxi barki de boo jaay yokk taxi ci courant bi yokk dund bi gën a cher ba pare def inauguré stade bi la joor ci Thiès loolu danaa ko fay ñu def à part ça lu dul taxe sénégalais nee soo gisee ma nguur parce que bu muy jël nguur gi day fàttali chaque jour ñu ne xaw ma lan tour cotiser leen ma fan moom moo wax ba ko waxee cotiser leen ma nguur waxoon naa ko assemblée keroog ne leen ñoom mel ni mooy benn tamit koñ bi rek yor na pour teggi mu ne lebal la loolu nag loolu nag il faut que ñu xam ne Sénégal mooy moom laa ko Sénégal réew mi république la te waxoon naa leen ko Pape Malick Ndour ci tubaab wax naa ko sax Ousmane Sonko moom moo wax ne rapport bi Prodac moom moo ko révélé rapport bi en 2018 juin boo xoolee ci internet la daal ci génne na ki nga xam ne moo def rapport bi yàlla ko yàlla yéene moo génn na àdduna juin octobre 2018 la ñuy daal pendant ñu ko defee 6 juin 2019 waaye nan la ko génn àdduna mën a épingler Pape Malick xam nga ñàkk wax dëgg sax mën nañ ko comprendre mais ni feneen loo xam ne génn nañ àdduna loolu gis nga donc vraiment wax ju du sori ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne ñun lenn rek la ñuy wax Ousmane Sonko na xam ne 2029 du bokk ba pare ñu ngi wax ne mais publier les rapports yi nga xam ne loolu lañ koy laaj su boobaa nag je pense que loolu war naa mën a jeex ba saa